ke sini yang bayar di sejam. Pasan saya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ayo udah hengan aja. Ah, wah, mau ya. Mentar tetel aja nak. Kana ke film, kamu film ini kayak oke, oke rek. Mau kena ya kakerar. Lain desa. Ya ngene nu juga. Men main kan? Enggak. Wah. Mbak, kana aku mana ya sama mana? Buma jumut. Tafan nak. Ya ku isa papa. Mutu deg jumut fet. Men. Kan mesen dia di badu. Wa onkul badu suma ni jala. Onkul badu mom nak mom jur man. Onkul badu mojur ka. Onkul badu moy sama bay. Yo, onkul badu moy sama bay tet. Kana kun kun yow onkul badu wakul len amna do. Yo fam nga joge ganaw nu ke benele. Fa la joge way ton tet li mala wax. Onkul badu wakul len amna do. Dede haral man dama buga ham. Ganaw nu ke benele nga joge. Fa la joge mbay. Digol li ma wax man dañ ma ne sa bay ci bopam. Kiko amé jarbatam ne mu ngi tuddu mbay. Yo xam nga kene la ko massa wul. Xam nga kene la ko massa wul. No xamé fi. Man mang ci auto yi di dem bas. Sa yu ma ñewé ko be dama lay wër ba bañu amété benen tri pour delu. Lisa, yow sen yaay wa legi te am dawo abata legi nanguna. Ongul badu sen yaay la. Waaw. Legi waxul na amna fa do. Waaw, ongul badu. Man funa musna ma wax history bu mel non. Wala wax yaay. Wa man mangi fugone dom bi xalé la. Xalé lan? Man de fepp suma fepp karaw la legi. Fepp su suma yaram fepp am karaw man dama defal nak defal nak yeen wa of yi mom de yeen ro. Ah. Legi. Legi yow no def xam fi. La ca. Yow rew bi ken mo rireti? Man xam nga fa ne yego ma mbay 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 xana xamone am ko ba do sen jaay sen jaay ge de sen jaay jamar fak de na fu fek de way hey jaay sen jaay ñame xolal ngagn ngul may sen jaay ñame naka la ngagn ha wa defal ndank wa ki nga wax suma ni jaay te lum de dama ko respect way suma bay la man diego man la moma jur moy suma bay su boba nga dawale respect nak te xamne sa fañ sa way li ma wax ci mom duma ci ma dawal respect de man lepp lepp lo xamanteni suma baye def nako ci dekk ba suma yaay wax na mako daf fa ñewoon dekk ba fokk nit ku baax ñun duñu jaay kër ñu may ko fa ki dafa ñoon am le fur ñewoon liggéey ci ben liggéey bu gaay amon xama pressé waaw gaay dañ amon project tay mo mu ngey liggéey fi double d aha ni la mako suma suma yaay waxe man na faté légui bam fa ñewé légui gaay may ko fa li mu ne mom sax dafa bëgg far nek bu nekké dem na yi da bay bëgg dem di ñew ñu may ko fa kër mu tak suma yaay ñu dina fi fekk ko ngul bari bi lenna ko ni gën waaw fi la dekk ko nekk ci kër gi kër gu neex ñuy nekk ganar lu ko neemu ko legi ci kër gi legi mu bañu wala ñuy dara ko ngul bari mu ñu la xone sax même mu yone dara mu la xone onkul badu bari na li mo tukki te bari na lu mo wax ne dama jaala ayda yo yoro sa gaño rek bu la neewu tax ko do ko nañ nga ganata de ci fer bi way lu amu solo graaw de mo Oga, sira ko bala, sira ko bala man ndogu. Domi onkul badu la. Mo jur may taw bi, man lañ ko jur non, su luma foké. Cey mbay. Ya dal hel. Ma samba bu joggé ci tali bi rek duga ci nela onkul badu ma jur rek gum nga ko. Du samba de, ngay ngay. Man lañ ko jur ci dom, su luma foké. Bañ na mom dom te du samba tam. Ki mu mo ko dara expert. Bana ngagn dalal ak jam ah dalal ko be meo ak toti muru den ah de ana oru lo ah kun do jot to jot sut kay xam nga ne do jot nga deug jant bané ba nga no bidu bidu gen billahi wax nga diga do onkul badu ma mo jur de wala yi nga li ñoo def moy jur kat bu mag bi deglu xam nga li ñoo def legi onkul badu man na fexé bem ñew su delu sé su ko défé ma tok nga tok ñu tok waxtaan ak mom on sang su ko défé ñu gindandé ko ñu lu dafa baax ci yow baax ci mom ci bopam ni muy baaxé ci mom ak ni muy baaxé ci man do xamné ki moy sa bay ah yow dama yow koku suñu gisandé bi bo ci gisul jaal sax yow lo wax ni ma la wax bo gëm man ma xamni suma yaay dundu xam nga ñaar yaar la am jamono ji ak kan la gëjë gis man sama bay man demba demba uy mo yow ngañ ngay ngañ demba ngañ ngañ ngañ
gis nga ni ki sa papa sa papa la mu ñaaw mu wayadi ak nu munti mel mom mo la jor su boba fo nga doxal ko respect bu su lo dege kuy dur baye mais ñang leg man man sama baye jur la yow yow ñang lool ñang nga yow sa uncle mi yow lim nek sa nga sax xamna neexu la way nga ñu ni nga di waxe way bom bu nek defal nank rek bu lim nek sa nga sax xamna neexu la dede xamna ne nak suma nijaay do na war way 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 ba tay yow sa papa wa bu nek sa baye nak wa li nga wara jël sa time nak na jël suma time na non la jël suma time ba rof suma loxo ci gemi ñu tir su do lool la do ko fi haar mo ko xaar lay ñu na ne won kay ba ba na legi li ñoo def moy haaral ma yobula ci ne gessi nga dem nga sumé ko sangu be paré ñu haar dok su ko defé ñu ñom ñu lekka bi sour mais dama jox ci ni ni lu may joxe legi gess fi ci keur mbay sama doga té mom sa way di nga suma xalé yi ci walu construction bi waaw liggéey yi mom dañ ko tek ci yoon waye ki ni nak muy sawu ay ji muy mu ndaw waaw mu la mu ndaw waaw lam wax dal mom dara am ci ah té buguma nak bu jappanté ak mom ko ti ya sa way la lolu ci ko modou ndaw dé wa ding ko meemal dik sa way la way meema touti la la wa ma fofu nonu sa man dama ko xamewu xamewulako kom muy def oro way ci business parce que man digari ga ma yima di sa mom yop ci yon la ko de tek way bi yon nak mom ak bas na la dik lam wax suma xale yi dara amu ci te ci mbir liggey ga tamit mom daf ci defu dara no haral lolu buñ ci sori sa xam nga suma benen phone bi sa way na ko mo na call fi mo ndaw yahuno am ko amna lu taxasa fi harama fumbal la jere je hello mo wow no yuma ba dama am concern regarding uncle Tidiane wow job bi ngeen ci hon he is not happy at all so boy ñëwal ñëwal suma side ñëwal please mu ñëwal ñëwal parce que daal ñoon bëgguma ñu feel fuck anything ci sa affaire no ñëwal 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 rek he's here uncle wax na mom légui mom na fi nekk du ñëw do ko gis no dinañu war du égal ci biir dama dugg ci biir nga tek fa ma fa xaaral ndogu ma ndogu fananal fi sa kër la way xaar nay wax ci alikal gi wa naka roox ya ngeek de gop mom ah rohi wa rohi nak dende walu ci opo mi jaay suma la he deug rek gidna waxa rohi toro sa jabar lu ma nga gëjë wax ak mom waaw diga man legi legi mu call ma understand nga way gidna waxa mom attay sa de wolé ma dem ba gis callam wala message am bu ko reply nda xam tamit ngul tidiane man rohi dama mujjé hawar ragal ay mbiram understand nga parce que nim defone suma compagnie bi té xawma da waxna la way mujjé na ma jox xaliss bi mujjé na ma jox xaliss bi be paré jona ma 14 million man lolu moma gëna jaxal né gis xam nga mom 6 million la ma warona délo way mom daf ma jox 14 million xam nga so man defal na man dam nak wa digé né yalla parce que fi ak benen kër bi yop ci la ko ci jinn ba fere def ci ay yenen business ni waye man na suma fité ko hawa ragal motax lu ci gëna bari suma kolé duma dé mëna jël kolam mais waye ma ngi cool dé man numa ko buggé won té la ko gëna bugga dëgg lolu mom bu ci jaxlé sa dëgg na la roxi jël 6 mil indi la 14 million waxoma ci dara roxi waxuma ci dara
té waxna roxi né né xaliss bi nga xamné dafa dess dama ko indil man ma indil ko ci indi ko ci yow té du roxi momako wax mba yow nga xaar be tay yi dindi mako wax awul ti yeen ñu bénal la di man daf mako indil rek lolu su la ko joon tamit yow man nga ko jox wa mema wa yow mu indil la fatte fan la wara jëlé lolu len xalaatu lolu len ah ndax ligéyam may nako ay oncle tidiane yo xam nga li man roxi tek ci time bi mo jël bagage compagnie bek xaliss bi yoy non xam nga choono bi mo tek su man si man suma joxe 40 million kay ah lolu daf ma neexal rek parce que yow gis nga man luma daj fini fu nekk taxaw na luma dajut amul oncle tidiane munu lo ma woné ma da nga jealous because of roxi daf ma jox xaliss bu non o tie mu fadene roxi suma jabar la jealous for la roxi suma dom la yow suma dom nga ma ci jealous ma ngi soga xamne yow dof na dara nawut fi motax lila dal la ongul tidia roxi jël 6 indil la fatine fan la ko ligéyene pour indil la fatine ba paré check mom la bindal ga dem recevi ci check bi hein way ongul tidia suñu wax nak wa diga ne yalla yow ma nga buguma la disrespect ja ngay understand way buma wax ne ko man dof la dof ci ban fa da fay doxé ni yofi jalousi la ha yo fi jelo se la li amul ben dara noko muna expliquer yo man ha nga mayma sa digante ak mom ya nga dega man dafa bëgg sof fi nek ni sa tax fa sof lijeenti len ko nak yeen ñaar mbiri roxi dal man xamatuma ci dara nima la foggé wonna fi sa bop bi fi dafa fess dal nekete yit amna lu ci magi motal li la dal sen mbir mu ko tuma ci xam dara du roxi du yow lijeenti ko nak comme sa jabar la bu baxé baxna bu baxut nak sa affaire la mo ndaw nak buguma na sax mu fekk na fi ma ngay dem dama fogoné sa bop bi fekk na dal nek tay amna lu test di ni piu chalo sel yu yangi ni yu ya bena ya ma dugal ci rohi ñaare bi ki def ma lu mo def yobu suma bagage yobu everything mo fay ma 6 million tegal ma benen extra million ci xamne ni moy lool so de only thing nga amuna def nga nan suma bop man dama dof su fekke dof ni man la momel wa baxna